ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média ak Thioker TV di leen nuyuwaat saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu rek di leen toppal lépp lu nga xam te ne bi làmb la wala boog muy actualité bokk ci réew mi rek dañu koy jëli jox ko ñuy suivre dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel su ko defee ngeen di ko mën am saa su ne ginnaaw nag démb génn nañ ci combat bu rëy mu doxoon ci le 16 février foofee ci arène nationale ak Albourakh Events production mu doxoon ci diggante Ama Baldé ak ki nga xam te mooy Franc waaye Liss Ndiago ak ki nga xamante ni mooy Lac Rose Nandi Fall Niang Mballo Mbacké Faye Sokh bu ndaw di féliciter mbër yi ci am ndam ñëpp waaye tamit di encourager ñi nga xamante ni mooy ñi ci perte ñëpp waaye tamit di féliciter le promoteur muy Baye Ndiaye borom Albourakh ak staff Albourakh bi yëpp tey nag ñu xëy seet ci guy gi le grand champion mbër la bërekat la am na jàngat ci combat Ama Baldé ak Franc ni combat bi déroulé début ci face à face yi ba ci biir lamb ji ba ci après lamb ji dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ko ñuy suivre su ko defee ñu mën a ñëw ci waxtaan bi guy gi maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar. waa Thier maa ngi lay fay di wax ne auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ban sant yàlla julli ci yonent bi di gërëm suñu ñaari waajur di nuyu Ba Seck xalifa général Thiénaba yàlla fa yéen bi yàlla mënu ko yàlla na ko yàlla def nuyu suma papa ak suma yaay suma grand frère Modou sama soxna Bébi Fassène maa ngi koy nuyu bu baax fi bi entreprise di ñaanal yàlla teg ci loxo nuyu sama rakk Ndaaram ak Aïssa nuyu sama rakk Babacar Xiif Bolo di ko nuyu di nuyu Baar Góor sama dëkkandoo doo mère Mbay di ko nuyu di nuyu jabaram Fat Kiné Adja ñoom ñëpp maa leen nuyu di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ki fi jógee sëñ Moustapha Saliou yàlla na ko yàlla yóbbu àjjana sànq laa ko yëg di dol di waxaat nag inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di ko waxaat parce que tamit ci yàlla lañ jógee ci la ñuy dellu te wax dëgg yàlla nit la koo xam ne amal na jeunesse su Touba jeunesse yi wax dëgg yàlla foo dem ñu moo fi def jumaa ji moo def lii loolu rek mooy nit loolu mooy tamit lu la war a jiitu ci bàmmeel parce que man loolu moom tax ma gën ko ñee chaque jour boo rombee rek di ngeen moo fi def jumaa ji moo fi def daara ji loolu mooy nit parce que loolu rek ci nga mën a dem yow xiyam yàlla du la laaj dara waaye yàlla na ko yàlla yóbbu ajana bépp mboolum juñ fekk kilifa Baye Fall ki fi jóge tamit yàlla na ko yàlla yóbbu ajana yàlla mën na ko yàlla ki fi toog yàlla bàyyi ba ci kanam ak kanam du nuyu waa États-Unis ko ci mel ni Yambu Ndiaye Mama Mati Dame Dabel Lay Ndiaye sama course bo box event Elton mo seen ndoy yàlla mbaa tous di nuyu sama benn grand jibi si la depuis Paris di ko nuyu bu baax jibi maa ngi nuyu bu baax gën naa ko dégg mais suma nit la suma waay la di nuyu tamit xam ku may Demba Anta Dia waaw ku baax la ku bëgg def social koo xam ne wax dëgg yàlla jeunesse Tëngéej mbaaw yëpp ñu ngi koy remercier démb rek invité ñu maag Lamine Samba muy nit koo xam ne wax dëgg yàlla ñu doon rawante gaal la doon defaat seen 4e édition pour di leen sargal
Demba Anta di ko nuyu di nuyu Pape yi mi nga xam ne wax dëgg yàlla doomam la léppam la Pape yi di la joxaat yóbban di la wax ne wax dëgg yàlla waxaal premier ministre bi lu mu gën a mën a jàppale ndaw yi rek incha allah moom dina ko def ku ci mel ni Jibi Gueye Ndiaye tamit yónni na fa woon doomam ñoo doon jox yóbbante bi quoi parce que réew mi métti na mais communiquer rek ak page Anta mooy tax fi ñu toll ñu génn ci bagage yi di nuyu tamit xam nga ku ci mel ni Mouhamed Demba Anta di ko nuyu bu baax a baax di nuyu tamit Ibou Demba Anta di nuyu Père Diaw ñu koy Daouda Diaw ñu koy nuyu bu baax ñu ngi nuyu Jamil ñu koy nuyu di nuyu Pape Ndoye waaw dañ ko téye ba après balaa ñuy tàggatoo mais en tant que champion guy gi fan la toll parce que tey guy gi mi macha allah gis naa changement am na ci yaram waa Lonko de tada mooy waa Lonko waa Lonko waa Kër Massar ma nuyu leen wala ma bàyyi waaw waa Lonko waaw kon fan ku ci mel ni Fatisa GP maa ngi koy nuyu baax di nuyu sama benn boy bi nga xam ne wax dëgg yàlla moom day liggéey ci man liggéey am solo muy bira sama NBA bi keroog ñëw na fii toog jóge France ñëw avant muy tukki maa ngi moom la bi ñëwee fii may ma xaalis bari seede yàlla Fatouja GP ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu Vieux Lamine Fatouja GP nag dinaa commencé di yàq dërëm waaw parce que li may jaay blouson yi may sol abbaay yi may sol day xat ci seet yi te da cee boole naqari deret te loolu moom du wéy Fatouja chaque jour bu ceer ñëwee di leen bul fàtte waa Lonko kon loolu nag wax dëgg yàlla booy jaay lu baax di leen ne Fatouja li ngay jaay na baax waaw ñu koy nuyu boo Fatou Ndiaye moom ndeysaan muy ko baax di nuyu tamit Mam Penda di nuyu Vieux Lamine di nuyu Mama Aram Njéemi war a séeri Vieux Lamine di nuyu Kumba Ndiaye Maram Ndiaye di nuyu waa Kër Massar bu baax daal waaw bàyyi ñu kenn. mais à part loolu guy gi fan la toll guy gi bu mu daan fekk fi mu daan toog ak guy gi bi changement am na lan la. waaw Maram Ndiaye mu Kër Massar di nuyu jëkkëram muy Karfa ñu ngi koy nuyu bu baax dégg nga séeri Maram Ndiaye Karfa ñu ngi lay nuyu bu baax séeri Maram Ndiaye non maa ngi ci ceer boo ma gisee xam ne maa ngi ci man kay baal ma nekk ci la ma nekk rek toog sama coin en tout cas daal lu wóor moo may génnewaat moo tax yu bëri ma koy nëbb non bari na wax dëgg yàlla bari na. waaw Fara mii bëre tey proposé nañ ma ko. waaw mais promoteur boobu dafa ma bëggoon sacrifier parce que boobu manqué woon ci ay tolof tolof ah moom xam na man xam naa yooyu nañ dina ma ci nañ da nga jàpp ne Franc mënoo ci moom dara wala. waaw bi maanaam boobu xam nga rek ay détails non boobu ma manqué ay tolof tolof sax nii mais après xam nga ay détails ma ne ko saa yi fekkee mais libre la ko def Fara naan na nangu rek lu ñu ko fay baax na man lu ñu ma fay ma ne waaw yii kon du fii comprendre waaw non boobu pare moom wax dëgg yàlla boobu maa ngi ci détail pour man aadaay gën a yomb quoi pour man aadaay gën a yomb ma daw jëli ko mais waaw mais nekk rek xam nga rek mais yàlla baax daal li ci kanam daal saa yi rawuli bët. mais Ama Baldé ak Franc Ama Baldé taxaw devant la public di jox la ma Franc. ñenn ñi ànd ci ñenn ñi ànd ñu ci. looloo mettil combat bi waaw mais nag bi mu koy jël boobu xamuñu woon fan la Ama Baldé toll bu jël combat bi Ama Baldé moo taxawal combat am Thier bëri na mbër moo mi Ama Baldé moo ngi mën a yem xamuñu bureau jàmbur naan la lii ak lii wala jël sa senap di senap naan noo DG nangam non Ama Baldé lim am ak lim ñàkk nit du ko xam ngor lay dee man xam naa ko bu baax a baax moom rek laay dem ci këram nii ñu seq yenn yi wala ma wax war a dara nii toog ñu waxtaan ci parce que dama ko bëggal sama bopp mais bi mu koy jël xamuñu fu ñu ko fekk promoteur yi moom seen intérêt rek la ñu xool bu ñu xamee ne mën ngaa feesal esaat di nga indil dara yow booy feebar bay bëgg a dee bu ñu xamul yaa ngi ci état duñ la nekkoo ci état yow moom yaay dem pare li am nga victoire yaak say mbokk nga ñàkk yaak say mbokk ñoom nañ jël calculer seen xaalis xam ne génn nañ seen journée yow nga xool yow mi ciy dugg nag yaa xam ba xam yow li nga war a dugg nga ci ñoom moom loo bëgg mën la ko fay parce que li nga bëgg dinañ la ko indil waaye nag yaay xam ba xam yow ki lay jox wala ki ngay jël tey dinañ laaj kenn du la ci ne bu ko jël da la waaw nangam te préparation duñ jël kenn ko de 10 millions 15 millions ne la demal préparé ji te lamb day métti balaa lamb jiy ñëw nga jeexal tàkk su ma la déggee Ama Baldé combat bi waru jël non mun na koo jël sax mais na fekk mu pare mais indiwul lu daan Franc. mais da nga jàpp ne yow Ama Baldé kon parewul. non parewul. ah gars yi ne ko Ama Baldé état bi moo gën a baax par rapport ak bi mu bëri ak bee passé. dañuy wax rek nit ki mënoo ceer mënoo ñàkk dëkk ak moom muy simeeku ngay xam li mu am. mënul nekk man maa ngi nii am naa benn vidéo boo xam ne mooy suñu tàkk-tàkk yi bi ma simi ko ñëpp dañ damay lekk yow sama signature ki fële ëppoon de presse bi ñëwoon nga conférence de presse bi ñu ma gisee dañ ñu guy mi ak kanamam gu jeex gi loxo mi nangam fekk man xam naa sama bopp xam naa nekk ci man nit dina am foo xam da lay metti mais da nga koy soxal si supporter doo bëgg nangam ma sama combat benn yoon laa ci contact te ki ma contactal dama ko mbot deuxième pied gars yi bëgg maa song man leen non parce que bu ñu ma gaayaatool li ma yoroon sax mu duma mën a bëri jiwaat mais nit ki moo lay gën a xam boppam mais Ama Baldé wax na la ko nee na man bu ma paree góor mënu ma wax na ko bégaay mais li mu indi nii noo ko mën a tuddee dañaan Franc da ko entente mystique da ko ëpp doole wala da ko dàq bëre loo ko mën a tuddee dafa feeñ ci bëre bi yow ñu jàppale sa loxo boobu mënoo deñ foofu ba Franc bi mu bàyyee nga doog a dóor ci la attaqué la ba def kale bi muy def avant mu lay jàpp yow xool nga fi ngay toog noo ko mën a tuddee moom laa la wax da ko entente mystique wala da ko ëpp doole wala da ko fit wala da ko dàq bëre nañu waxal dëgg na jël est-ce que nekkul cër bi mu ko may moo ëpp non Ama Baldé joxul Franc cër
ba koy may cër jox ko cër. attaqué adversaire joxul Franc cër ci lépp da ko minimiser ci signature yeeg yëpp defe naa ñoo jàpp Franc daan ko may confiance ay supporter am tey koo ci noonu tegal ci Franc 10 000 francs teg ci Ama Baldé 100 millions ci Ama Baldé lay teg ba ci tey chroniqueurs yi nga xam dañoo ñemee yàlla barki yàlla xanaa ñoom ñëpp dinañ noppi jël lépp jox ko Ama Baldé man xeex bi Ama Baldé laa ko joxoon bëri bi ma leen 50-50 buñ jàppantee var yaa ngi fi buñ jàppantee ku ci àgg sa faiblesse sa morom na nga koy daan lii laa waxoon te yàlla suturaal na ma ci. mais kon su ma la déggee Ama Baldé kon combat bi da ko jël parmi dafa diis ci kawam. non dafa diis te waa Pikine dañ ko gën a chargé def seen diplex boobu kenn ku ne toog diplex bi kenn ku ne naan lii mbokki Franc dañuy jug. mais nag diplex bi nag Eumeu Sène lañ fa gis ak Baboy te ñooñu c'est normal ñu gis leen fa ndax waa Pikine lañ. diplex boobu moo gën a gonfale waa mbokk Franc yi ci gàttal moo ko yokk parce que ñooñu kenn du ci jël 5 millions may Franc ma Ama Baldé waaw kenn du ci jël tey sa sëriñ jël ko teg ko ci otoom avant combat bi lu toll 2 mois 3 mois déglu rek 2 mois 3 mois. mu ne combat bi sama combat la maanaam combat la. xam nga combat bi sa combat la mbër mu bëriwul doo yor xaalis ñun ñëpp la problème xaalis ngay am. Eumeu Sène li mu war a jël da koy jël jox ay njabootam dundee ko du jël 5 millions takk ko ne ko Ama Baldé nañ nangam contact bi lay xalaat la ko waroon may doole mais est-ce que contact nañ parce que Lamine laaj na leen ne leen lan ngeen koy jàppale yéen ñii ci doole la wala ci financièrement ñu bàyyi question bi mais question bu am solo la nit boo koy jàppale Modou Lo li mu def ak Franc loolu deret la famille la non loolu déggoo li ma la wax man damay topp nit man Modou Lo damaa dem këram bi ma demee këram na leer li tax ma yóbbu këram bala ñu naan damay fréquenté Modou Lo Luc Nicolaï dafa tëgg sama combat ma woo ko 1 mois mun ma ko jot ma ni comme que Modou Lo xaritam la baal ma dem ci Modou Lo këram fekk ko Lac Rose mu toog bi mu wàccee fekk boobu ma xaar ko tolloog 30 minutes dafa dal ci kaw jabar ji ne ko lan moo tax champion bu toll ni guy gi ñëw yow yeewoo ma muy acte bu ma neex ñu toogandoo ak maa moom ji waxtaan boo xam ne ci alxuraan affaire Màkka dem Màkka ñëw ma xam ne Modou mii changé na ñu waxtaan lu bëri ba ci ay njabootam yoo xam ne doon foo doon kii mu ni kii nangam expliqué ñuy waxtaan ba ma xam lu bëri ci Modou ma ne ko Modou daal li ma fi indi leen la boobu fa laa fekk Ibulaay ndeysaan maa ngi koy nuyu baax muy ku baax sama mbokk taalibe Cheikh bi mu ne ma ne ko lig laa bëgg a jot te lig maa mënu ma ko jot dama bëgg jot mu ne non saa yi boo bëggee dégg moom contact bi demeetul noonu ma xam ni diggante ba yàqu na teel nag laa koy waxee Modou nga jégal man damaa naturel bala ñu naan li ma yóbboon kër Modou damaa demoon pour yenn détail bi mu waxee man soruma ci ak moom mais Modou ku ne di wax ak man ci waru àdduna wàllu projet wàllu entraînement mais ba ma demee ba gis fa ñaari biceps yoo xam ne nii man mi ba ma koy dama koy waajaat laa ko ni Modou yow ndekete koo dóor lii moo tax du taxaw ay yeneen yoo xam ni boo fay fréquent ni di ko xam mu jël Franc teg ci côté di ànd ak moom di ko won ñu baax ñi combat bi jox na ci Franc loo xam ni avance Franc la loo xam ni li mu ko jox pour jàppale ko lu ma wóor man avance Franc la ko jox loo xam ne Franc moom la fay ak avance mënu ko pareel combat Franc dana ba li muy lekk Modou loo ko yëdd di ko jox ñoom ñaar ñu bokkul tëddandoo di entraîné nag moom di contact ak moom mais ñii gisuñu seen vidéo ñu contact gisuñu seen yéen jàppale yi nangam déplacé lañ gis nag léegi privé mais nag loolu nag moo gën a yee mbokki Franc yi jàppale ko ci suuf déggoo li ma la wax de dama ni diplex boobu ñu def à dernier moment moo yee mbokk Franc yi parce que ña fa nekkul ñëpp ay champion lañ te xam nañ kenn ku ne su jëlee benn fas jox Ama Baldé sax Franc du taxaw. gis nañ fa Baboy gis fa Balla Gaye gis fa Eumeu Sène. mooy li ma la wax ñëpp ay champion lañ ñii di ay bokk Pikine mais ni ñu defee diplex yi bu fekkoon avant dañu doon ànd di contact ànd di dem géej ànd di dem ñu gisandoo ko bu diplex bi ñëwee mbokki Franc duñ ci bàyyi xel mais salaamaaleykum avant émission bu jeex kenn ku ne pay mat fa la génn mel ni ay lënd toog waaw léegi nag après mbokk Franc dañuy jóg danaan ñii naroon nañuy jàmb Franc dem jële ay mbokk jël dem libi coor dem jël dimle laay njombur ñi nga xam nii ci musique ci la fekk ñoom baax teg leen seen ginnaaw Franc indiwul ndox lu bideel yu bëri Franc ba ci biir làmb ji maa ngi ko wax léegi sama benn émission naan Malick dafa war a woo Franc testé ko doppaas Franc yow gis nga fu mu toogee ci stade bi est-ce que gis nga fu mu doxee non est-ce que fu mu gisee dox benn pas Franc ba bi mu duggee bi muy bàkku ba ni arbitre de sifflé nii lay def nii man bu ma yor numéro Malick dinaa ko ni balaa faa la Franc génn stade bi ndax saw nga testé ko yow it parce que nit moom li mu woon Ama Baldé loo ko indil signature ba da ko ni dama lay lekk ci làmb ji 30 secondes la moom la ko toppee bi ni mu ko daanee kon Franc yaa li mu wax def na ko Ama Baldé kon moo war. léegi moment bi ëllëgu Ama Baldé ci biir Pikine ëllëgu Ama Baldé ci carrière am. yàqal na ko lu bëri ci carrière am parce que ñaari dof la jël bu doppooral ak bu des. bu doppooral bi moo des. bu dof bi moom moo daan Ama Baldé démb xam nga rek moo gën a doppooral Franc koo xam ne bu wax day bëgg lekk micro bi ngëj ak koo xam ne dafa xiif bëre simple nañ waxante dëgg
Ama Baldé bu dee lii la bëgg a bëri kii na dem ay yàqat combat am ba pare mu ñëw. démb damaa jot Ibou ci guddi gi mun a Ama xàmmeetuñ ko Ama na dem gàddaay parce que Ama bi ñu daan gis ak Ama bi am na lu nekk ci moom mu koy nëbb. ku bëgg Ama loolu nga koy wax bu ko rayal ndiggi ginnaawam man ku ma bëgg loolu nga may wax guy gi xàmmeetuñ ko guy gi bu ñëw du indi dara dina ay supporteram Ama Baldé boo ko man dama koo bëgg man Ama dama koo bëgg dañoo bokk Pikine ñu bokk luñ yenu man ak moom ñu bokk pas-pas bokk jom bokk loo xam tamit mënuñu ko séddoo muy deret ji ñoo bokk benn koñ Pikine mais bi ma xamee ni du ma mën a bëri ñoom laa fa jóge dem pour xam ne ñii sama adversaire lañ te loolu moo ma dimbali tey ba ma fa toogoon du ma bëreeg Boy Niang du ma bëreeg tey Ama Baldé du ma ko def sama xaalis foofu Boy Niang lu dee lekk naa ci xaar Ama Baldé lekk naa fa xaar sama toogoon dinaa ko am moo tax ma génn mais duñ ay noonu mais li muy wax ci moom nii man doo gis ma wax ci mbër laaj ma ci mbër ba tàyyi sama yoon nekku ci mais lii dafa jot ñu ne ko lan la mu dem gàddaay yi dem defaru ñëw mais Ama Baldé mi ngi àgg ci tànk mu xool fi mu tëdd loolu mooy lan y a quelque chose li tubaab bi naan il faut recruter sotomaire débé na ko def demal mu ngi ñëwaat xool li nekk sa bopp Ama Baldé mu wér góor mënu ko wax na dëgg il faut recruter pour sotomaire débé demal comme nga gàddaay yi ñëwaat boo ñëwee tee nga nekk ci li nga war a nekk ceer waa Pikine ku ñu ni bëgg nañ ku dul Ama Baldé waxuñu lu la am waa Pikine Ama rek lañ bëgg gis nga ne dem ni fi stade bi mais am na yoo xam ni gars yi supporter mënu koo pardonner nit supporter bi pardonner Ama loo koy pardonner Ama Baldé bëri fekk Modou Lo def open de presse mu sol benn kiiw saaram wat bopp bi ndel ba ñëpp di wat ndel mu bàkku yëngal ñu ni Ama Baldé ci lim nekk rii forom bi laay la biñu bëree pare lu ñuy wax dafa feebar lu ñuy wax dafa feebar bi open de presse bii tey lu mu def open saay dem saal man bi man feebaree di dem saal boo mu fekkee saal da nga naan damay rey Ada Fass mais am na foo xam ne sa entraînement du fa àgg sinon nga rey sa bopp ñun xamante nañ est-ce que li mu war a teg yaram bi teg na ko yaram bi mais nit Ama maag moo ma yem buñ toogee entraîné ñu man nag du ma ne entraîné ma mais damay daw mais buñ toogee entraîné dañuy yor suñu forme naturellement la. kon yow jàpp nga ne Ama ñi doon taxaw pour ne dañ koy jàppale bu ñu ànd moom ci contact. ci wàllum ñaan non ñooñu ñoo gën a mettre combat am ñoo gën a mettre combat am bu contact amoon leer na ma ni ña fa toogoon kenn ko di ko ne nekkoo ci dara duñ ko ragal duñ ko ray xam naa leen bu baax seen dëggu buñ talante woon danañ ko ni rak bul bëri ji wala ñu xam fii metti mais jékki-jékki bañ ñi suba la une semaine nga ni la it mel ni ay lappale toog kenn ku ne naan nangam moo ko Franc dem jug waaj dem jug waaj mais ñooñu boo ci kenn joxoon kenn 15 millions Ama Baldé gën a waajaat mais est-ce que kenn ku ne jël na 5 millions jox ko mais est-ce que kenn ku ne futteeku nga guddi gi na ko rek foo nekk fekk ma géej nga jël sama xam-xam jox la nga jël sa xam-xam jox la ñu contact mais est-ce que loolu am na Lamine posé na leen ko mais dañ koo bàyyi mu jàll parce que ay rapporteurs yoo xam ne zaaru naa fekk lu la neex laaj parce que fii nga fa ak yeneen détails mais à part loolu ëllëgu Franc ci biir lamb non Franc kenn da koo mën a bañ Franc mooy VIP lamb ji léegi nii pare nga pour jël ko non man dama pare pour jël quoi man yaa ceer ba léegi man dama télé yi duñu ma topp nii may wax rek man damaa nekk ci defar naa ba pare damay xool loo xam ni xale boo fi waa ceer yow sama mbokk nga suma rakk nga sama gaayan nga télé yi tam Franc déggoo combat Ama bi man la woon promoteur baa ngi may dégg ma dem këram mu ni ma Franco a fe nekk bi ma nee Franco nekk ma ne ko bi ma Aliou xam na ma jaaxal dama laaj Franc rek guy commencé soj Franc kat ba soj yow koo xam ni bala Ama Baldé dóoree ci bopp sa loxo ba daa yàqu yow koo xam ni stade bi boo ñëw doo toog yaa ngi naan nii kenn xamul Franc buy bàkku sax bàkku doole dem Franc da ngay bëri moo bëgg laa lekk ñu nag fi ñu toll moo ci toll ndeysaan muy koo xam ne wax dëgg yàlla mi ngi moment bu ñu la woon jox la 100 millions Thier sama carrière laay defar xam nga man sama carrière laay defar du caageen tey dama war a dem di moytu Franc noonu mais war naa jël loo xam ni wax dëgg yàlla ku nekk ci yoon bi la saf te sama combat ak Franc sax bu ñu ko waxee xam nga tey man am naa xol boo xam ne bu baax boo xam ne war naa mën a wax man li nga xam ne mooy dëgg tey mun naa ni làmb boole nañu ndax dafa daan Ama Baldé dama daan Ama Baldé te man dama ko daan avec de manière xam nga làmb boole nañu mais man nekkul sama xel xalaatuma ko xam tax nekk sama xel bi mu war a ñëwaatee dama amel samay victoire supporter maag Ama Baldé ñu am fi mu toll nii ci 2 défaites la toog ci 2 défaites laa toog xaaral ma wax daf ci 2 défaites la toog ci 2 défaites laa toog Ama bu ñëw victoire force moo ko war man su ma ñëw victoire foofu moo war wax naa ko léegi ne la Ama Baldé daf bu doppaar la ko dese na yàqu combat wala mu gàddaay ba at doog a ñëwaat waxi wolof laa la wax de waxi wolof laa la wax waaw yi nga jógee est-ce que boo ñëwee daan Franc dafa jaay la tàkk ba faaw Thier
Thier man fayu ma bay tàkk Thier boo bëggee suñu émission di àgg da nga jël François un Gomis xaw ma lañ koy wax Gomis teg ak à côté ba ma lijjanti sama benn combat victoire ñu doo ko jàkkaarloo mais comme que damaa nekk xaw ma dimi saako yi digg saako yi te dafa am ñoo xam dañuy toog bëgg laa génn làmb ji coalition boobu noonu waaw bu dee yàlla moom ci wërsëgu jaxam la nekk moom nañ xoolal alxuraan lijjanti wu ma leen sax non Thier dellu ma avance Franc de damaa amal sama supporter bor maag Ama Baldé yem fi mu toll nii victoire moo ñu jig Franc mi dafa nekk ci yoonam su ma daanee beneen combat bi may jël waaw ba ma waxee Franc dinaa toog fii na la nangam loo fay ma bëreeg moom dëggalu ma la mais dafa am loo xam ne télé yi duñ la toog dëkkale micro ngay topp di ratata di kàcc di fen ñu ni kii day fet man fi mu toll nii Franc jàppale bi am man awuma ko dynamique bi mu nekkuma ko ku Modou Lo nekk sa ginnaaw bu combat jotee mu jox la 40 millions ne pare non wax ma sax ñooñu parce que ñooñu man du ma wax loo xam ne xawma ko mais leer na man li ko Modou Lo jox man nag 40 millions ne ko pareel boole ko ay sëriñ di ko jox mu lekk nekk ci wetam guy gi nga xam ni tey jii ñi dañ ko bëgg a génne làmb ji soo ko fayee benn 50 millions tey fay ko jox ko 25 millions doo ko joxee noonu ay 10 millions 15 millions ngoo joxee mu jël ko def ci yenn yi kan ma koy jàppale may jël sama bopp bi defar sama école def sama regroupement dajeeg Franc mi xam ne teg na 100 millions pour yow foo jëm du yàq sa carrière da nga ko teg ci yoon nañ ma jox booy bu saf comme ni ma ko waxee woon ñi ngi ci au passage defe naa du ma tudd benn promoteur parce que promoteur yi moom dañuy lekkante waaw léegi mu sotteeg jàmm ak salaam ñu nekk ci lu ñu war a nekk man non du ma tudd tur man daal Thier boo ma gisee di xam ne guy gi mii il est pare man moom daw rek laay def entraîné ma déggoo dama ne il est pare Thier non man Thier waxantuuma de non damaa waxantuwul sax parce que dama daanu dafa am lu ma dégg lu bari nekk sama coin guy gi day naxaate day nax ay supporteram guy gi mii dafa bëgg bàyyi làmb xaalis bi la na te xamuñu lu xew mais comme que sant naa yàlla au ma nerf sciatique ci yaram du moom doo mënoo koo faj maa ngi kon loolu boo ko amul rek leneen blessure bu mu doon xam ne day wér na nag sant naa ci yàlla alhamdulilah rabbi daal tous de bois dolli ci lu ma sataatoon waaw di kontaanal ci yow di nuyuwaat sama papa Demba Anta Dia bu baax dinañ fa ànd comme ni ma jàppalee ñu teg ma ci loxoom dinañ fa ànd ma teg ko sa loxo mu jàppale waa am yow ci nga bokk yow jantal gayaan nga am non kii ku baax la am dama koy gis muy généraliser ci kii mais dafa naturel comme li ma la waxoon rek bu doon koo xam ni saay waxoon naa ko waxaat la ko ah du dugg yow xam nga sama jikko du dugg mais nit ku baax la mu am ci man cofeel nag suy wax ci man nga xam ni kii dafa yéene xam na ma topp na ma ci làmb ci mbapat waaw di nuyu sama papa Demba Anta Dia bu baax da doon décoré démb moo ñooñ def gaal yi ndeysaan mu décoré leen rawante bi muy ku baax di ko nuyu bu baax muy koo xam ne wax dëgg yàlla mi ngi jàppale jeunesse Tëngéej jeunesse Mbaaw ku dul foofu sax mu ngi leen di jàppale Demba Anta Dia suma papa Demba Anta Dia loo mën ren rek déwén nga mën lu ko raw man tranga ji ma defal ma toog di ko wax mooy dama àgg biroom di ko seetsi mu jug okolaat ma nii okolaat ma jox ma ñaari loxo toog di waxtaan ak ma sama carrière loolu moo ma gën a lépp loolu chaque jour ma koy sant di ko gërëm du nuyu père Daouda Diaw moom it nekk fa di jaxasee di bool dafa boole rek ku ci mel tamit Ibbu Anta Dia doomu Anta Dia la ndax ku tuddee Anta Dia doom mu yar la yow doomu Anta Dia nga Ibbu Anta Dia laa koy wax di ko nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam di nuyu Mouhamed Anta Dia di nuyu ku ñuy wax tamit Jamil Pam Ndoy ak Papuy bi nga xam ni moom mooy rakku Demba Anta Dia sës ci moom rek te du ko rek Papuy ñu ngi la yóbbante son excellence ci monsieur Ousmane Sonko ne ko na gën a jàppale jeunesse bi parce que moom mooy lépp Ousmane Sonko di ko nuyu bu baax a baax di jox ñi xam tamit ñooy ñi nga xam ne waaye famille Mbaaw yi ñu gën a jàppale Demba Anta Dia bu baax a baax a baax a baax kontaan naa ci waa Mbaaw kontaan naa ci waa Tëngéej parce que démb bañ demee dañoo recevoir paa bi tamit di ko baax di nuyuwaat tamit waa Kër Massar bu baax waaw su may xarit lañ su may nit lañ su may lonkoo lañ dañ ma jël jox cëri woo ma Fatouza bii ma lay wax wallaahi wala li tax ma koy toon di ko mbalak nii du ma taay di wax ci moom Fatouza bu jàppee dara man sax ma léeg-léeg dafa may mere pour yenn yi ma koy wax mais bu toogee benn fan ñaari fan mu giif woo ma ne ma lonko maa ngi jégalu loolu bu la ko nit defalee rek mënoo toog yow ba fay ko parce que jox na la cër ak yenn lu mu war a dugg sax wallaahi léegi-léegi magam du ko yëg rakkam du ko wala yaayam jim nekkal du ko yëg mu woo ma ne ma lonko lii ñu wax ci wala ñu jàppante après ñu àndaat kon Fatouza yow ma sa fay li ma lay wax mooy cër bi nga ma jox gis naa ko say famille cër bi ñu wax gis naa ko Maram Ndiaye comme ni ñu koy waxee di ko nuyu Séeri Karfat di ko nuyu bu baax a baax di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy famille lonko yëpp nuyu waat suma soxna béy bi fesen di ñaan yàlla entreprise bi mu ibbi yàlla teg ci loxo xale la am na jom mi ngi may muñal nangu naa liggéey képp koy famille béy bi rek maa lay nuyu bu baax a baax yow it Thierno da la jox si wàccuwaay di wax ni yàlla nga dem ba yor sa yëf bopp yàgg am jaajëf. merci beaucoup kon gars yi mbégte ak kontaante bu baax a baax ci ñuy doon topp ci ETDR Média ak Thioker TV ki ñu jël ci woon tey mooy Gouye Gui dégg nga kàddu yi nga xam te ne bi wax na ko ci diggante Ama Baldé ak Franc waaye ku ko xool xam ne tamit
nit ku ñàkk ki ñaan la ndax baax rek tey moo tax mu mën a taxaw mën a seedal li nga xam te mooy Ama Baldé te Ama Baldé nekk moroomu nawlem nekk mbër comme moom waaye nag lépp loo ci mën dégg rek kàddu yi na nekk ay kàddu jàngat. Ama Baldé loo xam ni sama xol bii loo xam ni nii safaan la su ma bëree te yàlla nañ ma dóor ma daal parce que xam naa li war ci moom xam naa man li war ci man nit la ko xam ne mosoo ko gis ci bureau jàmbur Ama li am ak lim ñàkk mënoo ko xam kon defe naa bu tollee fii nag tey ñu ne amee xàmmee naa ko xàmmeekuwul na dem xool li nekkaat ci yaramam dem entraîner Ama Baldé Franc mënoon na ko daan mais du manière bii loolu rek la. jaajëf kon mbégte kontaan di wax jàmm xéwal yàlla na ko yàlla tuur ci askanu sunu gaal jërë ngeen jëf ETDR jërë ngeen jëf Thioket. ETDR établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré lu ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal